ta bàyyi xel mooy bu ñu nekkee 29e jour ci Saabaan ñu séntu ci ngoon gis weeru ko gis weer yi feeñ weer yi bu feeñee nit ki dafa war a def du'a ru'yatil hilal mooy ñaanu gis weer wi mais jullit ñi malheureusement ñu bëri duñ ko def dañ ñaanu weer yi feeñ na ñii commencé jëndi xëdd ñii commencé jënd lu ñu lekk ñii commencé préparé ñii di togg ci loolu la ñuy nekk alors que liy sunna mooy weer bi su feeñee ñu ne weer bi feeñ na nga gis weer bi da nga war a ñaan li nga xam ne moom mooy ñaan bi allahumma ahlilu alayna bil yumni wal iman wa salaamati wal islam daal di koy wax ne rabbi wa rabbuka allah yàlla nañ ko feeñal ci ñun weer wi yàlla na feeñ ci ñun ànd ak barke ak ngëm yàlla ànd ak jàmm te weer wi yow weer wi yàlla mooy sama borom mooy sa borom ñaan bi lañ bëgg su weer feeñee nit def ko mais ñu bëri dañuy sàggane def ñaan bi su weer feeñee li ñu lijjanti mooy lan lay xëddee ci guddi gi ak nekk ci information yi di werante woor na woorul ñii dañuy woor ñoom diw dañuy woor yooyu lay nekk te lu ñu la sant mooy weer bu feeñee defal du'a ru'yatil hilal defal ñaanu gis weer bu feeñ malheureusement ñu bëri duñ ko def beneen bi mooy